a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di leen baal xaq tey di leen ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg loolu te ànd ak wér na leen koy ñaanal jullit yëpp ak taalibe yëpp di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou TV Nourou Khadim TV ci kàddu gi Serigne Mor Sall Kennel Serigne Touba ñu ànd ak yéen ci naafila koor ci téere Serigne Chouaïbou Mbacké bi mu tuddee Xuratul Ayn waaye ànd ak yéen ci téere Serigne El Hadji Mbacké Khadimul Khadim bi mu tuddee waxtaane borom Touba wala tombi borom Touba yi. tey ñu nekk ci fukkeelu guddi ak juróom-ñaar ci weeru koor sëriñ bi wax ni képp ki naafila ci guddi googu fukki rakka ak ñaar rakka bu ci dee nga tar ci Fatiha benn yoon teg ci inna anzalna fi laylatil qadri ñaari yoon teg ci qul huwallahu ahad ñaari yoon sëriñ bi nee na képp ko def insha allahu rabbi des na ko bindal tuyaaba ju toll ni li mu ko jëkk a xam yàlla ba ki ko mujj a xam. bu fekkee dafa tawatoon dana wér bu amee woon bor yàlla dana ko fay. bu nekkan ci njàqare it yàlla dana wàññi njàqare la te des na ko musal ci sawara moom mi nga xam ne moo jëf-jëf jooju kon ñu ngi wàcce kàddu gi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. borom Touba Kennel Ahmadou TV Nourou Khadim TV ñu ànd ak yéen ci téere seen Alxaaj Mbacké bi ma wax waxtaane Serigne Touba wala toomi borom Touba yi. nee na Serigne Touba xaala lahu llahu maxtaara lahu bi mu jugee Jolof jëm Njaareem am na ku leen romb di laaj taalibe yi ndax amul ku leen fi romb am ku ni ko ku gàtt te ñuul sëriñ bi ni ko nii ngeen di yàqe seen mbokkum jullit demal ba gis ko jéglu ko lu ko may bu ma fekkaat fii wér na lool jërëjëfe borom Touba.